mais ñun ñëpp ay xar lañu ñun ay xar Ousmane Sonko la nag duñu xaru kenn ndax kenn mënuñoo jënd waaye nag neen fexe fii boo ëllëgee mooy le 8 buñ fa gis benn xaj loolu daal la ñuy demandé ñëpp opposition bi nga xam ne ñoom ay xaj leen buñ leen fi gis fii ñun xar moom fu mu xar baax di la siyaar. maa lay ziare noo def. mën nañu xam tur bi. Sambou Biagui directeur général maison de la presse. directeur général maison de la presse ñu gis ni tey jii quelques si nga xamante ne ay patriotes lañ ñëw nañ di superviser li nga xamante ni mooy travaux yi concernant terrain mythique bi nga xamante ni le premier ministre daf ko fi woote ñu bëggoon a xam lan moo fi aussi taxawaay bi. waaw président Ousmane Sonko dafa ne avant pendant et après ñu ngi ci avant nag loolu moo tax askan wi mobilisé wu jaaykat yaa ngi jaay économie Sénégal mu ngi dox bu woote rek da ngay xam ne économie mu ngi dox tey boo demee ci car yi benn car disponible car yëpp jël nañ ko boo demee aéroport compagnie yëpp fees nañ ndax diaspora baa ngi ñëw boo demee ci alentour yi kër yi yëpp fees nañu boo demee fi ñuy jaayee essence bi yëpp jël nañ ko kenn rek moo ko mën Ousmane Sonko c'est l'économie du pays loolu mooy avant le 8 le 8 nag mooy dafa bëgg saafantoog askan wee ko namm moom mu namm askan wi depuis législative ba léegi gisante wuñ am nag lu mu bëgg a jukki dina ko jukki ñii ñëw nag ñoom lañuy yox la priorité li mu bëgg a wax en tout cas le 8 jàppal ni date la boo xamante ne c'est historique il sera marqué dans l'histoire politique du Sénégal mais également date la boo xamante dañ koy màggal bu ren jàllee déwén dañ koy màggal loolu mooy après bi nag ndax chaque le 8 dinañ ko màggal ndax le 8 fii boo xoolee fii da nga xam ni yàlla rek mooy maye te yàlla du ab maye day able ku bañ nag yàlla lu mu abale da ngaa bañ sunu borom bañoo ki nga bañ Ousmane Sonko tey ku ko bañoo sa bopp bañoo Ousmane Sonko da nga bañ sunu borom te sunu borom moo la sàkk ndax yàlla mooy maye man ma am sama doom wala ma am sama soxna ma dem wuti sama soxna dugal ko sama kër yàlla def ma may ma tuut tànk ma tuddee ko Moodu yow nga jógee fee xaw ma foo dëkk xaw ma foo jógee nga ne lu tax ma tuddee ko Moodu da ngaa rambaaj. mais ñu gis li nga xamante ni mooy divergence bi nga xamante ni gars yi ñu ngi koy waxtaanee. divergence amu fii Sonko mooy Diomaye mooy Sonko man may Sonko mooy man may Diomaye mooy man et le Pastef c'est le patriotisme gars yi dañuy sonal seen bopp rek foofu xajuñu fa. ñu gis sorte bi ki nga xamante ni mooy As di le professeur Abdourahmane Diouf daal di génn wax ni As mooy Diomaye mooy As loolu la nga ciy wax. waaw ku ñi mariage def mariage yi xam na ne As am na lu ko mën fa lañ toll nag. donc le 8 daal mën nañ xam ni lépp dina leer. date la ku jël beneen date ça. léegi kon mais aussi waa boor bële ñi nga xamante ni ñu ngi leen di woowee ñi nga xamante ni mooy ay le 8 benn date la datu kenn la mooy datu Ousmane Sonko ku jël beneen date nag ah sa data. mais waa boor bële ñi nga xam ne ñu ngi leen di woowee li nga xamante ni ay mouton la nga ci jël beneen date sa data. merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal. ñoo dooli ziar. tey ñu bëggoon a xam d'abord tur bi nan la. Fatou Fall ñu gis tey ji quelques patriotes yi daal déplacé wu avant li nga xamante ni mooy terrain mythique bi ñëw fi nga xamante ni mooy ci parking stade Léopold Sédar Senghor mënoon nañ xam lan mooy taxawaay bi fii. ah sant yàlla rek julli Seydina Muhammadu Rasulullah di sant sunu président Ousmane Sonko waaw xam ne moo fi nekk te moom la ñuy topp te ñi ñaan yàlla sunu borom mu dëgëral ànd bi gën koo samp nag ñu gën a ànd ak moom. mais tey jii nii ci sortie bi nga xamante ni dig na ko Sénégalais yi wala boog patriotes yi le 8 lan rek nga ci xaar lu tuuti loo xamante jàpp nga ni kii di président Ousmane Sonko dina ci wax. comme ci loo xamante ni xalaat nga ni bu ñëwee dina ci wax ak ñi nga xamante ni ñooy patriotes yi. ah pour sunu mbégte rek de man laa xalaat loo xam ne moo ñuy jëmale kanam parce que moom dara ump ko si dëkk bi mi ngi gis lépp mi ngi dégg lépp ma daal li ma xalaat ne moo ko fi indi mooy pour ñun lu ñu jëlal njabootam gi njabootam gi lu leen jëmale kanam. moo ko fi indi waaw man daal loolu laa xalaat. mais ñi ñaa ngi ruumandaat que ni digganteem ak le président Bassirou Diomaye Faye dafa daal di am ay lënt loo ci xalaat nekk fa jàmm rek fay am ndax def seeg sotti si la waaw foofu café kii la caagri ak soow waaw. da nga yëngal tur maa nga yëngal naan mais ñi nga xamante ni aussi ñooy waa boor bale daal di woote le 8 te nee nañ képp ku fi ñëw xar nga ci ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko loo ci wax. man mii sa laadum laa man xar laa xar mais. moom nee na moom laa dugg la quoi ñu ngi lay xar bu weex tàll laa. waaw benn melo nga quoi. waaw benn melo laa maa ngi ne gis nga benn melo laa benn melo. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. jaajëf. man Asawad laa xar bu seer laa. Asawad nga de ah. waaw. pare nga pour wax mbee le 8. waaw mbee ñun ñëpp ay xar lañu ñun ay xar Ousmane Sonko la nag duñu xaru kenn ndax kenn mënuñoo jënd waaye nag neen fexe fii boo ëllëgee
mooy le 8 buñ fa gis benn xaj loolu daal la ñuy demandé ñëpp opposition bi nga xam ne ñoom ay xaj leen buñ leen fi gis fii xar moom fu mu nekk na nga ko fi def daal voilà xar yi moom fu ñu dajee ab xaj bu diw fa dara ñun nag Seydina Ousmane Sonko focus rek ñun ak moom ba 2050 vision 2050 la wax n'est-ce pas ñun ak moom ba foofu. est-ce que bokk nga ci ñi nga xamante ni jàpp nañ ni Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko ba jamono ji parce que coow li bari na ci seen diggante actuellement. waaw Diomaye mooy Sonko waaw Sonko du Diomaye. Diomaye mooy Sonko Sonko du Diomaye. loolu nga jàpp. waaw ndax mais loolu foo ko teg. waaw xam nga lu tax Sonko kuñ koy tëkkalee nax nañ la Sonko du kenn Sonko jàpp naa ne ba léegi nit ñi xamuñu ko ah te kenn du ko xam Sonko El Malick du ko xam mi nga xam ne jege na ko Abass Fall du ko xam Diomaye xamu ko Sonko lu yàlla sànni la daggit bu yàlla sànni la ci biir Sénégal bàyyee ñu ko muy windeeloo te doon njëriñu kese nag léppam njëriñ la kon kooku kenn mënu koo xam dafiy nekk ba jógee fi rek nit ñi toppaat ci ay trasam ay tànkam di ci bàyyi mais nit mënu koo xam ci kaw suuf waaw lii mu woote nag man jàpp naa ne sax lii ab kii la rek pantre la ab pugus la moom woo ñëwoon woo fii moom dañoo woon woo feneen fi ñu toll nii xoolal Sénégal moom xajatu fi xam nga lu ma woo def yóbbu ñu fi mel ni Europe stade Real Madrid ñu dem fa nañu ko defal ñun fi ñu toll nii ñun Sénégal fu nekk woo nañu fa woo nañu Kër Massar woo ñu stade Abdoulaye Wade woo ñu Parcelles. mais ñu bëri tamit ñu ngi wax que ni bientôt ñu am 2 ans ci bopp nguur gi te réew mi dafa daal di metti loolu la nga ciy wax. réew mi dafa lan dëgër. dafa dëgër ah am ñu ko wax. ah waaw mais yow yaa ngi liggéey. waaw mais ñun ñu ngi liggéey ah yéen a ngi liggéey léegi xam nga kii wax ne dafa dëgër mooy kan mooy ki nga xam ne danaan toog mi dox li mu fi interdit lu ñëpp bokk daf ne ñëpp jot transparent la woote mais tey li askanu Sénégal li nga xam ne askanu Sénégal ñoo ci woo jot kenn nit jël ko mbuxuñ ko lekk ko toog benn place am boo demee ba foqarti ko ci loo xam nag dara doxatul moo yéene dara doxut mais kii xëy di liggéey soo sa daal da nga mos dara soo mosee da nga mën a yóbbu sa njaboot dara la fi nekkoon régime bi fi nekkoon dong ngay wax ne dara doxut waaye lépp ngi dox lépp mu ngi dox te xale yi tey leen ko gën a bëgg mag ñi tey leen ko gën a bëgg te Sonko am na ku ne Sonko am na sëriñ am na sëriñ ci ko topp Sonko am na ay xut bu samaan yi ko topp Sonko am na paa yi ko topp Sonko am na sénégalais yi ko topp am na maire yi ko topp am na jéeg yi ko topp Sonko àdduna ko topp Sonko te li gën a garaaw ji nga Afrique gii boo fa duggee ngay xam ne ak Europe ngay xam ne ñun Sonko ñun tuuti leen ci bay rek mais boo duggoon Afrique gii di nga président Afrique yi képp koo xam ne day nas dara am ci réewam bala muy nas dana woo Ousmane Sonko laaj ko xalaatam kon kooku benn symbole la kooku kenn xamu ko man jàpp naa ne dañ fi nekk di bàyyi nii rek waaye ni nga ko ñaanal fanu gudd wànd ak wér moom ak njabootam loolu doo nga jor a ñaan ndaxte fi mu toll nii billahi wallahi wa taalaahi bu nen jël suñu at lu ñu woo dund ñu wàññi ci di ko compal Ousmane Sonko loolu doo nga l'essentiel. jaajëf mi ngi noonu ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.